xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Aziz Ndiaye di aku personnalité bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal moom ak frère am bii di Massata Ndiaye démb ginnaaw ba leen waa police nationale di daan auditionné jëmale ko ci coowal engrais bi nga xam ne daa toll ci 3,9 milliards de francs CFA ginnaaw ba li ni mel amee jëloon nañ ay xeetu tuuma daal di koy teg ci ndodd kookee di Aziz Ndiaye waaye tamit daal di koy teg ci ndodd frère am bii di Massata Ndiaye si li ni mel démb ci audition bi nga xam ne moom lañ daan amal jëmale ko ci jëmm Aziz Ndiaye ak frère am bii di Massata Ndiaye tontu ak laaj yi nga xam ne jaaroon nañ ci diggante Aziz Ndiaye ak Massata Ndiaye ak enquêteurs yi daal dina ñuy firndeel la kàddu yi nga xam ne moom la femme d'affaires bii di Nancy Niang di ki nga xam ne moom moo doon jaay engrais bi yëkkati woon te moom mooy que ne ginnaaw bam na see ay pexeem daal di triyande akub homme d'affaires indien jëmale ko ci engrais boobee da see jaayoon Aziz Ndiaye ak frère am bii di Massata Ndiaye li ni mel nag moom moo sabab ginnaaw bañ auditionné kookee di Aziz Ndiaye ak frère am bii di Massata Ndiaye ba noppi waa police daal dinañ leen di toppee liñ dippee recel maanaam daal di jënd alal bi nga xam ne ku la ko jaay da koo daal di sàcc ba noppi si li ni mel nag kookee di Aziz Ndiaye ak Massata Ndiaye ngir daal di rëcc yoonu réewu Sénégal ngir bañ ñu daal di leen di teg loxo daal di leen di tëj ci kaso bi ñooñee dañoo jël seen ñaari kër yi ñu amoon ca Ngapparu daal di koy jébbal yoonu réewu Sénégal comme caution li ni mel nag moom moo sabab ginnaaw ba Aziz Ndiaye ak frère am boobee di Massata Ndiaye déposé seen caution boobee ba noppi ñu daal di may Aziz Ndiaye liberté provisoire ba noppi daal di jël kookee di Massata Ndiaye daal di koy placer sous contrôle judiciaire. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.